nit yu jëlé ay gañu gañu kenn ki nek chauffeur ak kenen ko xamné mu ngi nek ci agence de sécurité et de proximité lolu mo jur nak jappanté yu metti amone ci alarba bi digënté yenn liggéey kat yu bok ci agence de sécurité et de proximité ak yenn chauffeur yi nga xamné ño nek ci gare du Thiès bo maraîcher ci jamono ji nak ñu bank sen loxo ñom né ñu ngi ñaawlu horaire yi nga xamné né moy continuer di daw ci yenn quartier yi ci Dakarou ñi dañu kep ki def transport bi gën région ak région wara joggé Dakar dañu ñëpp dugg ci biir gare du Thiès ñi def transport wara joggé réew ak réew bu ñëpp yépp ay nit wara ko ñu dugg ci biir gare du Thiès tay ñu gis ay nit ño xamanteni bi ci biir li ëpp ay horaire mais dañ né nañu na respecté exprès bi nga xamné mo nekk ci biir protocole Dakar ak ci Dakar du Thiès ni ñepp ñu ci biir gare du Thiès bi mo am transparence ak démocratie yeneen jafé jafé yi nga xamné né chauffeur yoyu boto ci CNTS di jambat moy pourcentage bi nga xamné mom la ki nga xamné moy gérer gare bi tek ci walu bagage yi ci client yi rawatina jafé jafé yi nga xamné mom la askan bi di am ngir buñu joggé ci gare du Thiès bobu mëna ñibi seen kër tay né client yi dugg ci biir gare ci wara am mëna ég wara ég fi wara jëm tax ñu jox jafé jafé bi ci ñom mais également chauffeur yi nga xamanteni bi ñu ngi jël 30% sen bagage té mu jaxal leen aussi xam ñu ko yëkëti xam ñu fu mu jëm ñom nak ñu ngi wax nguur gi rawati nak jeewrin bi ñu denk walu karange bi Abdoulaye Daouda Diallo daldi andi safara ci jafé jafé yoyu ci mbirum horaire yi ñi ñaax nak ndax ministre intérieur suñu kilifa gi ñu mandat muy Alassane doy wax nak mom mais bu na jox ko bon légui rahmé luñ ci ragal wala luñ ci moytu ñi nga xamné ñoy gérer gare bi buñu leen laajé ci mbirum grève chauffeur yi metti na trop ci ñom ñu ngi ñaak ñoy ñu di yëngatu ci walu demeur dikk bi ak nguur gi daldi andax dal daldi dajé nguur gi ngir andi ay safara ci jafé jafé yoyu inshallah taala kilifa yaay fi ñu ngi wéx pour décanter situation pour trouver une solution ci jamono ji demeur dikk bi soxé na lolu ci gare du Thiès bo maraîcher ak ñak karangé bo xamé ñu ngi koy néméku ndaxté yenn chauffeur yi ak ndaw yi ñom dé taxi bu fa garé dañ lay attaquer ki dañ jokk ak yeen fi ci diwan Pikine Théodore Semedo pour ci garder bu marché bu Pikine ak xexo bu metti mo fa amone ci digeunte chauffeur sek ñi di tak der yi ki di wuyo ci turu Abdoulaye Lakhat Diagne nak mom chauffeur la waye door nañ ko fa ay door yi metti mu don bis bu mu dul mu safaté jëme ñoo japp ben rue ci waw légui ci lema def ni parce que man dama jëm ci won sama auto sax pour wo client yi ñu ñew bu ñew bu fekke dafa jël laaj ma delu seen xam delu seen xam fi ma ñi jëm ci ciota bi fi lañ ma karkar lool ñom ñep ñu sot sot duugal ma ci biir bari nañ mais ki ma door mu kenn la ki nga xam mo def ni tama jappante mo xamna ko kenn la demu dong japp na ben chauffeur ñom dañuy ñew problème am duñu arranger dañuy ñew rek monata la wala ñu lay patampane lu dugut lool du yoon bu ñewé yo nga di chauffeur responsable wala la laaj baxal lan nga def ya nga dégg wala ndank man suñu won ni ma ñewul ci biir ma ñew dugut ci biir tok national mais duñu dama patampane melni manam man dama sacc wala ma te man damay liggéey sama auto la garé chauffeur si nak mer ba futu lañ def di ñaawlu ñak karangé gi ñu némé ko ci gare gi ndaxte gis nañ ni bañ ko santé ba légui bi lé moy ñettelu yoon ba ñuy door seni natango garage bi condition yi nga xamanteni bi mom lañu waxon condition yoy mom lañu respecté wul horaire yi ñu ngi taxaw partout parce que bo ñewé rang di nga def une semaine yo xamni do genn fi nga nek horaire yi ñu ngi dem gauche droite lolu nak lañu joy autorité yi ba tay manu la safaraw fi fi tol ni ma app nako fi ak suba sa bu altando wax rek ñu mëna taxaw ndax ñun dram ñi jamani la ni di am tay ñu ñi am neena ñew rek kéro grain dinañ fi ak guddigo xam dañ fa tay am sun bobo am sumay fi rek ko dab tuddi dañ ko door ka ne ko tal asande mo lay bu ñewu ñun ñaan nañu kenn soroxu sa for li moy ay sartum li lay tank ñu ñun liggey ak lan bëgg yëpp suñu jabar ñom nak ñu ngi sakku ci nguur gi ngir ñu dakkal leen li ni mel gëna bañu gisee ne jafé jafé yi tarna fa lool